Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Jangat bi ñëk am dañ war ko léral moy Issa Sall du mom mo démissioner. Issa Sall pur mo demander sa destitution ndax ci mois de septembre 2020 dafa créer parti. Bi mu créer parti, ku créer parti nak moy jinn nga ci parti ba nga nekkol. Té yoon dafa wax né so démissioner ci parti bi nga xamné mo la tabone nga nekk député, sa poste député dang koy ñak. Ci lolu ñun lañu bindé lettre Assemblée nationale depuis mois de décembre 2020. Biñu ko bindé Moustapha Niass mi nga xamné moy président Assemblée nationale tontu nañu pour wan ñu né ñu li ngeen sakku ci ñun, ñi ngi koy xol té inshallah nangu nañ ko té balay yag danañu dajé pour ki nga xamné mo wara remplacer Issa ñu tek ko ci place am. Lolu damay wax né Moustapha Niass ñu ngi tontu ci mois de février alors que Issa Sall mom ci bopam néna ñu ngi ko nommé mois de mars kon lolu limi tekki moy bu waxé né mom mo démissioner lolu wax joju yanoul mana ñun ñu demandé ñu tekki ndomba tankam parce que dafa jaarul ci yoon lolu moy li nga xamné ni mom mo am maintenant nak mom bu féké dafa dem ba jamono ñew mu décider dem fenen fédi geew lolu mom la engagé mais pur mom ak le président du pur ñu ngi nekk fi ñu fiñu nekkon seen ngëm ngëm biñu nekkon demb ba tay ñi ngi ci ñi ngi continuer di liggéey té damay léral né mom bi mu jëlé distance am ak parti bi yagna mais parti bi dara yengoul deggulo rek kenn ni ko and ak mom joge ci parti bi and ak mom instance parti bi ñanga fa nekkon directoire bi nga xamne ni mom lañu tek ci parti bi ci congrès bi ñu defoon 2019 directoire baangi doxal instance parti bi ñi ngi fi base parti bi ñi ngi fi donc vraiment dafa nek lo xamne ni pur mënon na ci sax baña addu ndax yengulul pur te intéressé wul pur dal vraiment cette nomination ba jambungam ba jambungino Pharmacie Al Maktoum li kulli da'in dawa jangoro bune amna safara ta Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu siti sayram di tang sa kawr di rouge say tank di xar gawal jokko Pharmacie Al Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimi gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gu new katan yow mi amé diabète bul ko wajj gawol joko ak pharmacie Al Maktoum ba nek ci grand yo bu ngeen meuna nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga bëgg ba ci bayre istikhara Gawol Joko ak Pharmacie Al Maktoum 1077 417 70 78 Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen jokkowé ak Pharmacie Al Maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listikhara bay nit ubbe ku genné ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 Pharmacie Al Maktoum Nourou Na Ala Nour.